votre horoscope du jour. À présent, votre horoscope du jour. waaye doxalal jaajëf àll comme ni nga koy faral di defee saa su ne ci waxtu wi seen horoscope ci kàllaamay kocc ñu pàccoon ci fukki signe ak ñaar ñu koy dooree ci bélier yi na nga wax ci wàllu amour santé ak travail tey di le 2 janvier 2020 wàllu santé bi yéen bélier yi nee na ngeen xool bu baax seen lekk ndax seen estomac mun na indi ay jafe-jafe da leen lekk bu léger loolu dafay nekk loo xam ne da leen jàppale journée tey bi nag nekk journée boo xam ne am na ay contretemps yu ndawaan yoo xam ne da leen dab mun na leen sonal kon loolu na ngeen ci bàyyi xel bu baax ci wàllu amour ñu gis ne da ngeen di nekk nit ñi nga xam ne relation amoureuse yi nga xam ne da ngeen koy am dina nekk loo xam ne incha allah rabi lépp li ngeen siy bëgg wala mu nekk loo xam ne da ngeen ko siy xalaat luy sotti lay doon ñu jàll ci ñi nga xam ne ñoom ñooy tóoro yi nee na dina am amour dans l'air mu nekk loo xam ne yéen seen jëm bopp li leen di emporter mooy nekk passion bi kon na ngeen ci bàyyi xel ba xool ni ngeen di doxalee ci wàllu wér-gu-yaram def le plein ci ressources énergétiques et vitales dina leen nekk li nga xam ne dina leen jàppale parce que da ngeen ko soxla fa jamono yi ñu nekk nii journée tey bi nekk journée boo xam ne da ngeen di lancé wu ci projet yu bees boo leen ko defee incha allah bi am ndam ñu jàll ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jumeaux yi mu ne mariage bi dafay nekk au cœur ci lépp lu jëm ci wàllu discussion yi ngeen di am entre célibataires loolu nag nekk na loo xam ne boo leen ci waxtaanee projet de mariage boobu mun na sotti incha allah bu leen yàq seen énergie di daw wala di def loo xam ne amul leen njëriñ day dem ba da leen indil fatiguement muy coono bu dajaloo ci yéen ci wàllu liggéey it ñu gis ni vous avez tellement envie que yéen seen ñi ba projet professionnel yi pour ngeen mën si taxaw pour loolee mën a antu kon loolu ngeen bàyyi si xel tamit bu baax a baax pardon ñu jàll ci ñi nga xam ne ñoom ñooy cancer yi mu ne bu dee da ngeen nekk en couple da ngeen di passer journée bi tey de vraiment nekkul journée bu tendre dafay nekk vraiment une journée plutôt tendue loolu nag nekk loo xam ne ay réeroo ak ñagas moom moo koy indi ngeen bàyyi si xel bu baax a baax mu ne nag na ngeen xool it seen wàllu wér-gu-yaram ngeen di naan ndox bu bëri di lekk alimentation saine et riche loolu pas riche en matière grasse loolu dafay nekk loo xam ne daf leen di jàppale mbir yi di gën a jàppandi sur le plan professionnel ngeen di gis ne lépp li nga xam ne da ngeen koy bëgg wala ngeen koy dox loolu dafay nekk loo xam ne luy sotti lay doon ñu jàll ci ñi nga xam ne ñoom ñooy lions yi mu ne ci wàllu amour am na ay moment de bonheur maanaam mbégte yu mucc ayib yoo xam ne dina si taxaw waaye bu ñu xoolee ci wàllu santé également da ngeen di am problème pour mën a résister ci yenn gourmandise yi surtout yi nga xam ne dafa bëri ay calories yooyu daf leen ñu sonal waaw mais daf leen ñu sonal de waaw mais daf leen nànk parce que mun na indi ay jafe waaw non àll nànk rek dalul lekk yu bëri yi nànku ñu dara man de maa leen conseil daf leen nànk mu ne ci wàllu travail également dara du leen arrêté na ngeen jël yoon wi nga xam ne da ngeen si nekk ngeen continuer si doon leen ci bàyyi incha allah da ngeen di am ndam ñu jàll ci ñi nga xam ne ñoom ñooy vierge yi mu ne yéen célibataires yi ba su tey bi de boo moytul dina leen indil ay réeroo li ko waral mooy da ngeen di dugg ci benn relation moom yàgg ngeen bàyyi ko dugg ci beneen conquête donc ñaar yooyu bokkul dafa leen di indil jafe-jafe ñu gis ne ci wàllu santé bi yéen da ngeen nekk ñi nga xam ne bëri na alimentation boo xam ne di ngeen ko lekk mu am ay maux de gorge yoo xam ne daf ciy fës waaye ñu gis ni ne il faudra ngeen naan ndox mu bëree bëri pour ñu mun leen jàppale ci wàllu santé ci wàllu liggéey bésu tey bi day nekk bés bu chargé xam naa fête bee yaatu day nekk bés bu chargé te loolee nekk na li nga xam ne mun na indi dem ba perturbation yu bëri feeñ ci yow sa organisation interne kon loolu it na ngeen ci bàyyi xel tamit bu baax a baax ñu jàll ci ñi nga xam ne ñoom ñooy balance yi mu ne da ngeen di libéré wu ci yenn principe yoo xam ne daf leen ni da ngeen ko amoon jëmale ko ci seen vie sentimentale te nekkul principe bi nga xam ne dafa war a dox carrément donc des fois da ngeen di bàyyi mu set léegi ci wàllu santé également da leen nelaw am benn sommeil réparateur am une bonne alimentation rek da ngeen gis ne da ngeen di nekk en forme ci wàllu liggéey également ñenn ci yéen ñi dinañ réagir ne dañuy épanouir bu baax a baax bu fekkee ne dañuy dem ci loo xam ne seen xelu bopp moo leen siy jàppale kon déjà loolu aussi balance yi ngeen bàyyi si xel tamit bu baax a baax ñu jàll ci ñi nga xam ne ñoom ñooy scorpion yi côté santé da leen reposer wu suffisamment moytu di accumuler lépp lu jëm ci wàllu fatigue ci wàllu liggéey loolu baaxul wàllu liggéey boobu it rapport de force yi ngeen mën a am seen diggante ak seen yenn collègues yi wala seen supérieur mun na metti de moytu leen ko ñu dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ba léegi scorpion yi ci wàllu santé wàllu amour mu ne pour yenn couple yi ba su tey bi dafay nekk ci signe de solidarité ak lépp li nga xam ne dafa jëm ci attention particulière kon déjà loolee nekk na loo xam ne aussi baax na ci yéen ñu jàll ci ñi nga xam ne ñoom ñooy sagittaire yi Adja mu ne sagittaire yi day am une petite surprise improvisée boo xam ne dina fës sur le plan sentimental day dem ba daf leen di perturber ba dootu leen xamante fan ngeen jëm ngeen def attention ci lépp lu jëm ci wàllu migraine loo xam ne it mën na perturber seen journée ndax ay métti bopp yu dul jeex la ci wàllu liggéey ngeen débarrassé wu rapidement nu mu gën a gaawee ci yenn mbir yi nga xam ne joxoon nañ leen ko te sot lijjantiwu leen ko ci fin d'année bi fi mu ne nit baax na ngeen teel ko évacuer ci nu mu gën a gaawee pour yéen sagittaire yi
ñu dem ci ñetti signes ñu mujj yi nag di ko dolee ci Capricorne yi sexe à pile tey day nekk au rendez-vous de pour yenn célibataires yi ngeen séduire charmer xam nga mën a doxalin boo xam ne wàllu sëy mën na ci taxaw donc kon déjà kooku na ngeen ci bàyyi xel baax a baax ci wàllu santé également moom belle vitalité pour aujourd'hui waaye nag na ngeen éviter di approcher ay nit yoo xam ne peut-être dañu am ay maladies contagieuses yooyu daf leen di wàll te feebar day dugg ci yéen ci wàllu liggéey également journée tey bi nekk journée boo xam ne daf leen am possibilité pour ngeen mën a améliorer seen situation professionnelle ñu dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy Verseau yi da ngeen exigeant sur le plan sentimental moytu leen de ndax exigence boobu nga xam ne da ngeen koy jéem a teg di ko imposer ki ngeen di nekkal dina dem ba nekk source de conflit indi ay coow seen diggante ci wàllu santé également mu am ñu bëri ñoo xam ne war nañ di xoolaat seen doxalin ci xool sport bi ñuy def activité physique bii nii daf leen ñuy sonal trop ci wàllu liggéey également bu fekkee da nga am ay problèmes sentimentaux sa kër bu koy indi sur le plan professionnel ci sa cadre professionnel parce que daf lay indil ay janti fa ñuy jeexalee rek moom mooy ci poisson yi mu nekk tey benn journée pleine de tendresse et de complicité yi ngeen nekk en couple pour yenn célibataires yi nag il faudra ngeen jéem a xoolaat seen doxalin ci wàllu santé même bu fekkee ne da nga solide dëgër këj di nga ne ba benn moment effort excessif yi nga xam ne da nga koy def day dem ba indil la ay difficulté ci problème mu neer côté liggéey it mu nekk bés boo xam ne tey jii occasion la pour nga mettre sa wërsëg de côté jël say responsable jël say initiative pour mën a réussir ci yenn projet yi nga xam ne yaa ngi ko doon fixé àll la. Merci beaucoup Seydina.